émission ci télé bi ma gis ay commentaire am ñuy bind naan ma xanaa yow doomi peex nga ma ne la peex mooy sama baay peex ak sama baay kon nag kaddu gi du jëm ci jaan ku lu jëwul xarit bi jox na ma ñaari junni mu jëwoo kan oppi mama gën di ma ji soo bu mag bi xaani borom nit ñi kon Abdoulaye Mbaye peex rek di jox kaddu léegi-léegi ma def émission ci télé bi ma gis ay commentaire am ñuy bind naan ma xanaa yow doomi peex nga ma ne la peex mooy sama baay peex ak sama baay kon nag kaddu gi du jëm ci jaan ku lu jëwul xarit bi jox na ma ñaari junni mu jëwoo kan oppi mama gën di ma ji soo bu mag bi xaani borom nit ñi kon Abdoulaye Mbaye peex rek di jox kaddu léegi-léegi ma def émission ci télé bi ma gis ay commentaire am ñuy bind naan ma xanaa yow doomi peex nga ma ne la peex mooy sama baay peex ak sama baay kon nag kaddu gi du jëm ci jaan ku lu jëwul xarit bi jox na ma ñaari junni mu jëwoo kan oppi mama gën di ma ji